yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu ala muhammadin wa sallim. kon ñu ñëw ci sunnay koor. bokk na ci sunna yi mooy gaaw a dog ginnaaw boo xam ne jant bi sona, ndax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa yasaalu annaasu bi xayrin maa hajjalu alfitr, muttafaqun alayhi la loolu Buxaari ak Muslim ñëpp solo nañ ko. nit ñi daal nee na duñ dañ mukk di am lu baax li feek ñi ngi gaaw a dog. am na beneen xadis boo xam ne Anas moo ko nettali radiyallaahu anhu daan ne inna nabiyya sallallaahu alayhi wa sallam lam yakun li yusalli al maghrib hatta yuftira wala ala surbati maay. yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bu dog mu saana jot balaa julli timis faaw mu dog ba noppi door a julli donte guuxum ndox lay dogee itam dina ko def door a julli ji. kon loolu yëpp day wane ne gaaw a dog sopp nañ ko, ndax julli li muy màgg-màgg yonent bi sallam daana dog ba noppi door koo def julli timis. ba tey sopp nañu nee nañ ki nga xam ne mooy te sunna la sax bokk na ci sunna yi ngay wax bokk na ci sunna yi kii dog buy dog mu daal di doge loo xam ne lu tooy la lu mel na tàndarma wala yu mel noonu. lu mel na tàndarma su ko amul du daal di doge ndox wala yooyu, ndax am na xadis boo xam ne Anas ibn Malik moo ko solo mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru ala ratabatin qabla an yusalliya fa in lam takun ala tamaratin fa in lam takun hasabatin min maa'in, mooy li ñu wax léegi rek. waaw moom daal lu tooy la daa doge, su ko amul mu daal di jëfandikoo ay tàndarma, su ko amul mu daal di guuxum ndox. ba tey naka noonu bokk na ci sunna yi buy dog mu daal di fay ñaan, mooy ñaan gu siiw googu allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka antas samiihul aliim. ñaan gi sopp nañ buy dog mu daal di koy tari. ñaan kooku nag xadis la boo xam ne Abu Daawud moo ko solo. ba tey naka noonu itam bokk na ci waa ñaan gi nag des na wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka antas samiihul aliim. waa loolu laa wax léegi. ba tey bokk na ca sunna yi mooy xëdd nag mooy lekk gi ñuy lekk bu ñu wooree ci mujj guddi gi, waaye nag mu daal di ca yéene, maanaam buy xëdd itam da ca yéene la muy lekk nekk ab xëdd def sunna si daal da ci yéene defaale sunna si, ndax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne inna fasla ma bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab aklatu sahar, maanaam li tàqale suñu woor ak wooruk ahlu kitaab mooy xëdd gi ñuy xëdd, ndax ahlu kitaab duñ def loolu. am na beneen xadis bu mu wax ne tasaxaru fa inna fi suhuri baraka, na ngeen di xëdd ndax xëdd kat lu am baraka la. xadis boobu muttafaqun alayhi la. waaw. bi deen xadis bi njëkk bi nag Muslim moo ko solo. ba tey bokk na ci sunna yi yeex a xëdd nga xam ne xëdd gi da nga koy yeexe ba nga xam ne fi ñu war a bàyyi lekk ak naan ci fajar gi ba mu gën a jege nga door a xëdd. loolu saabu nañ ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee la woon laa tasaalu ummati bi xayrin maa xajjalu alfitra wa aqaru as-sahar. sama xeet daal dañ mukk di am lu baax li fekk ñi ngi gaaw a dog tey yeex a xëdd. ñi bàyyi xel na nag xëdd buñ ko waxee bu guddi gi xaajee rek waxtu yu jot na. waaw saa bu guddi gi xaajee xaaj bu njëkk bu jeexee ba xaajum ñaareel tàmbali rek waxtu xëdd moom tàmbali na. bu ko defee nag mi ngi yem njëkk ñi noddu fajar ci ay minutes yu néew daal, ndax am nañu ne fi ñu koy bàyyee ak fi ñu war a bàyyee lekk ak naan ak fi ñuy nodde bu fekkee lu mat jàng juróom fukki ay xañ na, waaye loolu daanaka bu dee ku mel na ñun moom mën nañuy sukkandikoo calendrier yooyu nga xam ne moom la ci seen xam-xam màcc ci wàllu googu di defar rek. waxtu yi ñuy wax ne moom lañu war a bàyyi lekk ak naan mën nañuy sukkandikoo loolu, ndax ñu maandoo ko defar te nekk bari xam-xam yu mag a mag. ñi am genn yeete guñ def foofu bala ñoo ñëw ci ñi sib ci koor mooy képp koo xam ne dafa war ba noppi di sikk sàkk fajar jot na ngir wala jotul, nga xam ne yow ndax fajar jot na war ngaa mën a xëdd wala boog fajar weesu na, ñaar yooyu xamoo lu ci am. kooku sëñ ta lekk sëñ ta naan ba kara muy am lu ko ciy wóor. loolu mooy li wér ci masab Maalik, donte nag mën ngaa gis yeneen borom xam-xam ñu wax lu wuteeg loolu, waaye masab Maalik moom daa war a bàyyi moom lu ko ci leer. bu ko leeree na fajar xëdd weesoogul mu xëdd, waaye su fekkente ne ma ngi koy sikk saaka wërta lekk wërta naan, te su lekkee wala mu naan tamit bu fekkee lijjanti waatu ko ginnaaw bi am lu ko ci leer foofu day fay. loolu mooy li wér ci masab Maalik. mën ngaa gis nag ñu wax neen lu wuteeg loolu.
kon loolu luñ doon yeete foofu la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi